boo xamee ni dafa war a am impact ci àdduna bi dinañ ci ñëw léegi waaye balaa may xëy na dugg ci waxtaan wi nuyu sunu sëriñ sunu kilifa di sëriñ Cheikhouna Bara Falilou ñoo ngi lay ziyaare bu baax di am mbégte lool li ma ci jaaxal kay mooy sëriñ boo xamee ne day tooñ ay taalibeem waaw di leen kii daal di leen cokkaas loolu daal moom ci jaaxal maa ngi koy bégge bu baax di kontaan loolu yëpp day wane ak woyefam ak jege gi mu jege taalibe yi loolu lay tegtal ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci initiative bu am solo bii di sant Serigne Assane Sougou mi nga xam ne moo jëloon parole léegi ci intervention bu am solo nga xamee ni moom accès na waxam ci Serigne Mountakha muy lu am solo muy action bi mu def juste rek ci début pandémie bi dégg naa Serigne Bouchri mi ngi foofu ak ñeneen ak waa daayira bi yëpp ñu ngi leen di ziyaare ñoom yëpp di leen bégee di kontaan bu baax a baax a baax a baax xam naa bu fekkee parce que gisuma sama image bu fekkee ni yéen a ngi may dégg rek ma continuer li ci am solo tey jii xam naa. ñu ngi lay dégg bu baax ñu ngi lay gis bu baax itam. voilà kon waxtaan wi xam naa du mën a yàgg lool ndax dafa mel ne thème bi ñu tànn daanaka mooy thème bi ñu tànnoon ci colloque bi ñu defoon Touba sorewuñu mooy colloque bi ñu def nii y a quelques jours le 1er ak le 2 donc ma am lu ma ci bindoon nag ba fan yii nii bi colloque bi jàllee yaatal naa ko ba daanaka ab téere la boo xamee ni dina génn incha allahu balaa yàgg ci ñetti fan yi ci laa ko bind du téere bu gudd du rëy nag xam naa ay 50 et quelques pages lay doon waaye ci ñetti fan yi laa ko ci def ci xidma nan la mën a nekk solution pour pandémie bi donc loolu moom moo doon thématique bi xam naa balaa may dugg ci thème bi damay leeral rek ay baat yoo xamee ni xëy na ñu bari dañ koy dégg waaye xëy na duñu xam dëggantaan ana lu waral baat yooyu bi ci njëkk mooy alxidmatu xam nga baatu xidma dafa yàgg exister ci langue arabe ba pare exister aussi dans le soufisme exister aussi ci philosophie islamique xam nga ci langue arabe boo doon tekki baatu xidma rek da ngay wax ni xidma mooy kullu amalin yu adda li dafi'in axlaaqi maanaam bépp jëf booy jëf te éthique laal ko éthique boo bëgg ñu souligner baatu éthique bu baax a baax a baax bépp jëf bu nit kiy def te éthique laal ko xam nga ki nga xamee ni dafay def al amal muy kiy jëf ci liggéey ci travailler kooku dafay jëf ngir am rémunération maanaam li ko lal maanaam intérêt maddi la dunyawi la maanaam intérêt adduna la boo xamee ni lu mel ne xaalis wala paiement boo xamee ni wala rémunération boo xam ne moom lañ ko ci jox kii xidma nag moom dafa am lu ko tax a jóg li ko tax a jóg mooy servir peuple moo tax boo gisee dañuy wax alxidmatul askariya alxidmatul askariya mooy service militaire nga xamee ni am na réew yoo xam ne dañ ko def mu nekk obligatoire maanaam doomu réew mu nekk da nga war a servir sam réew donc nga xamee ni loolu kon li ko motiver lu éthique la lu ay valeur la ñoo ko fondé naka noonu xidma ci Serigne Touba noonu la tëddee waaye gën naa xóot loolu dinañ ci ñëw léegi baatu xidma bi nag ci Ibnu Sina moom ni mu ko jàppe woon da ko jàppe woon rek ci gis-gis bu xat la ci amoon mooy ni dafa am lu ñuy tudde al uqul al aqlu al awal ba ci al aqlu al tasi donc uqul yooyu dafa am benn bu ci nekk dafa am nu muy servir ba ca des benn aqlu bu nekk day xidma ba ca des loolu nag philosophie la lu xóot la xam naa ñu bëri du leen xëy na du leen intéressé mais di ci am solo ñu xam ni Ibnu Sina jëfandikoo na muy Avicenne jëfandikoo na xidma waaye ci benn cadre bu restreint boo xamee ni mooy comment les intelligences ou les intelligibles peuvent se rendre service
donc moom lañ tuddee al uqul nazariyatul uqul bi nga xam ne moo indi lu ñuy tuddee aussi ci philosophie la théorie de l'émanation nazariyatul fayd wala as sudur pour ñu xam un peu la philosophie après Ibn Sina am na suufiyanke yi jëfandikoo nañ ko ñoom tamit ci anam boo xamee ni anam bu xat la mën nañ ko wax parce que ñoom li ñu wax mooy xidma mooy taalibe bi nga xamee ni maanaam daal dafa topp sëriñam di ko rendre service maanaam bu sëriñ bi waree jóg pour dem jàppi mu ne mutal ko indil ko satlaam bu waree jóg taxaw mu jël ay daalam teg ci kanamam bu sëñ bi sonne mu xool nu mu ko tege ci kaw fas wi maanaam daal nekk ci service am comme niñ koy waxee nga xamee ni noonu la Anas ibnu Malik di xaadimu rasul Anas ibnu Malik moom bokk na ci njëkk a tuddee xaadimu nabi muy le serviteur du prophète nga xamee ni moom loolu moo nekkoon liggéeyam nga xamee ni mu dafa jege woon yenent bi lool lépp lu yenent bi def rek nga xamee ni lu mu bëgg a def lu rek yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom la koy sant mu dem defi ko ñëwaat nga xamee ni daal ci service yenent bi la nekkoon sallallahu alayhi wasallam naka noonu am na ku ñuy wax Abdullahi ibnu Mas'ud moom da daan servir dàll yenent bi dàll bi moom xaadimu naalay rasul sallallahu alayhi wasallam la maanaam yenent bi saa yu ma saana jóg wala am fu muy dem wala mu nekkoon ci mbooloo di jóg moom mooy jël dàll yi denc ko comme ni ko murid di defee léegi ane bu sëñ bi sumee dàllam taalibe bi ramassé daal yi denc ko bu sëñ bi waree jóg pour dem mu génnee daal yi teg ko ci kanamam sëriñ bi sol noonu lañ doon defal yenent bi aussi sallallahu alayhi wasallam ki ko daan defal mooy Abdullah ibnu Mas'ud ñu tuddee ko xaadimu naalay rasul le serviteur des chaussures du prophète sallallahu alayhi wasallam donc nga gis ni kooku tamit ñooñu bi ñu doon def loolu dafee axlaaqi la c'est-à-dire li leen poussé ñu ko def pour am tuyaaba pour warmaal yenent bi alayhi salaatu wassalaam donc loolu ci gàttal mooy définition yi nga xamee ni am na yeneen yoo xamee ni mënees na ko jàpp ci li nga xam ne mooy baatu xidma léegi nag ñu ñëw ci ki nga xamee ni mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul moom nan la gisee xidma danañ gis ni li ñuy njëkk a seetlu mooy ni xidma nekkul rek benn baat boo xamee ni Serigne Touba da ko fay fekk rek di ko utiliser déedéet Serigne Touba comme ni ñu miinee borom xam-xam yu mag yi ci moo xam dans la philosophie moo xam dans le soufisme moo xam dans la sociologie moo xam dans l'anthropologie ay sommité ci xam-xam ni ñu daan jëflante ak concept yi li ñuy tudde at-taamul ma al mafahim naka la ñuy jëflante ak concept yi nga xamee ni mooy yi ñu war a jumtukaay yi ñu war a utiliser pour mën a wax ak doomu aadama yi pour mën a exprimer aussi sunu sentiment wala sunu vécu spirituel wala sunu vécu intellectuel xam nga par exemple su ma bëggee leeralal li ma bëgg a wax pour mu jege la tey jii boo demee ci philosophie ku mel ne Descartes par exemple bu ñu nee la raison chez Descartes bokkul ak l'entendement chez Descartes bu ñu nee la raison chez Descartes bokkul ak la raison chez Husserl la beneen philosophe la wala chez Hegel ñoom ñaar baatu raison bokkuñu li muy firi te pourtant ñaari déggin yooyu yëpp tey jii boo demee ci dictionnaire français yi doo ko ci fekk parce que lu tax parce que ñoom ñoo jël baat bi sol ko duy ko maanaam def ci maanaa bi nga xam ne ñoom moom la ñu soxla loolu lu am solo la c'est-à-dire nga ñëw fekk fi ab baat boo xamee ni mi ngi ci dictionnaire yi ñëpp di ko jëfandikoo yow nga jël baat boobu soit nga génnee maanaa bi ci newoon sol ci beneen maanaa bu bees wala nga bàyyi fi cosaanal maanaa bi fi newoon waaye gën koo duy ba mu gën a fees remplir ko ba mu gën a fees loolu nag la Serigne Touba def Xaadimu Rasuul donc bi mu ñëwee dafa ñëw fekk baatu xidma mu xool sens biñ ko jox ci soufisme muy sens bu xat muy servir comme niñ ko waxee léegi rek servir sab sëriñ rek di ci sàkku tuyaaba maanaam daal nekk ci service am bu sëñ bi bëggee def dara nga di ko doxal ay kursam lu mu soxla daal nga nekk ci moom tamit mu bëgg a ñëw nekk loolu pour l'islam pas seulement pour benn nit pas seulement pour benn cause mais moom dafa jël xidma def ko mu nekk tajribatu xayaat li may bëgg a wax nii dafa xaw a xóot moo tax ma bëgg
ñi may déglu ñu concentré wu tuuti tajribatu xayaat mooy lan mooy une expérience de vie mooy Sëriñ Tuubaa dafa jël baatoo xidma ni samay yëngu ak samay dal xarakaat yi wa sakanaat yi mes actions mes réactions ma parole ma vision mes idées lépp lu may def rek xidma laa ko tudde xidma laa ko tudde lépp lu may def pour jariñ doomu aadama yi lépp lu may def moo xam damay tàgg yenent bi moo xam ne may julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu may def rek action boobu jëf jooju mi ngi tudd xidma kon xidma mooy lan mbokk yi xidma mooy ni ma ko définiré mooy majmuatun min al mabadi النظرية والتطبيقية التي قولب بها الشيخ الخديم أفكاره تجاه الإنسان والكون وعالم الميتافيزيقا loolu mooy lan loolu mooy Sëriñ Tuubaa buñ bëggee xam action dans la xidma te ci kaw loolu la ñuy fondé pour mën a indi solution bi nga xamee noonu la xidma mën a nekk tey solution pour cette pandémie xidma kon mooy un ensemble majmuatun min al mabadi un ensemble de principes théoriques et pratiques ay principes la yoo xam ne yenn yi sëñ bi da koo théoriser yenn yi mu théoriser ko pratiquer ko am ci yoo xam ne da koo pratiquer donc un ensemble de principes théoriques et pratiques avec lesquels Serigne Touba a construit ses idées par rapport ou bien a façonné ses idées par rapport à l'homme, par rapport ou vis-à-vis de l'homme, vis-à-vis du cosmos, qui est la nature, mais vis-à-vis également de l'au-delà, c'est-à-dire la métaphysique. Donc bu ma ko doon simplifier nan laa koy tudd damay wax ni xidma mooy xalaati Serigne Touba ay xalaatam ak ay jëfam yi mu jëf ci àdduna ak xalaat yi mu am ci àdduna yépp yoo xamee ni moom la am ci doomu aadama maanaam tey Serigne Touba jàpp na ni doomu aadama kenn waru koo mettital jàpp na ni doomu aadama dañ ko war a yërëm jàpp na ni jullit ñi dañoo war a ànd nekk benn jàpp na ni même bu fekkee ni jiw yéefeer la sax waroo koo bañ en tant que doomu aadama ndax yàllaa ko bind xëy na booy bañ ak kéeféeram ngay bañ mu wax ni bëggal leen yiw pour adduna bi yëpp wax ni aussi yaa malikal mulki yaa man jalla an kaw ni irham jami al wara nga xam ne yooyu ay waxam la yu mu jëf am ci ay waxam la am ci yoo xam ne aussi da koo jëf li mu wax ni j'ai fait un pacte avec Dieu même si le Mahdi descend sur terre je ne l'aiderai pas je ne tuerai ni scorpion ni serpent ni une âme qui vit donc nee na am na pacte boo xamee ni def na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu fekkoon ni le Mahdi ñëw na sur terre moom du ko dimbali du ànd ak moom di def guerre du ànd ak moom di tuur deret du rey jaan bu ko romboon sax du ko rey du rey aussi ay insectes lépp loo xamee daal lu am bakkan la di nooy Serigne Touba nee na man duma la rey donc nga gis ni kon c'est une vision boo xamee ni dépassé na vision humaniste yi nga xamee tey ji ñoo nekk ci jamono bi di wax ni lu ñu wax rek ñu ni humanisme nangam ak nangam et cetera donc loolu ci gàttal moom mooy xidma am na sama benn collègue bu amee ku waxul pour tëjji micro na ko tëj s'il vous plaît ñiy wax ci suuf ngeen tëj micro yi s'il vous plaît ngeen tëj micro yi waaw sama benn collègue muy Oustaz Moustapha Diop Koki mais balaa may ñëw ci Koki damay fàttali ni xidma ki ko indi ci kaw suuf mooy Serigne Touba waaye ki ko njëkk a feeñal ci borom xam-xami murid yi mën nañ wax sax ci àdduna ki ko njëkk a feeñal wane ni mbind Serigne Touba daal am na benn théorie bu am solo bu ci nekk ki ko njëkk def mooy ku ñuy wax le professeur Saliou Salam
moom moo njëkk a feeñal ni ndekete ci bindi Serigne Touba yi am na théorie bu am solo boo xamee ne bu mat a gëstu la bu mat a yaatal la bi mu defee loolu c'est pendant dans les années 70 74 jëm 80 mu commencé di ci bind ci def ay di ci def ay conférence di ci def ay articles nga xamee ne ñi jot tey jii ci théorie bi xidma grâce à Serigne Saliou Salam. Après, dans les années 1994 boobu fekk na man ak sëñ Moustapha Diop Koki ñi ngi Égypte bi ñu ñëwee Égypte fekk aussi professeur Saliou Salam nekkoon fa comme chargé culturel wala conseiller ci ambassade bi ci jamono jooju bi mu ñëwee mu defal ñu benn conférence ci xidma ci la ubbee sunuy xel man ak sëñ Moustapha ci ni ñun kon lii war nañ koo gëstu parce que lii ci Saliou Salam wax day am na solo lool on était vraiment impressionné ci li mu doon wax ñu gis ni kon comme ñun philosophie aussi lañu jàng ndax moom la ñu spécialisé wu yëg nañu kon ni am nañu responsabilité boo xam ne mi ngi ci sunu ndodd boo xamee ni war nañ koo matal responsabilité boobu mooy lan mooy gëstu ci xidma leeralal ko waa adduna bi ba ñu xam ni ki nga xamee ni mooy Serigne Touba indi na lu bees tàq ci adduna bi waaye indi na ay idées yoo xam ni mën naa résoudre problème mu adduna bi ba tey jii bu ngeen gisee Serigne Cheikhouna ak ñi mu àndal tànn thématique bi ba pare wax xidma nan la xidma gi mën a saafara jàngoro bi parce que dañ cee am xalfiye dañoo xam ni Serigne Touba bàyyi na fi loo xamee ni mënees na cee lijjanti adduna kon loolu introduction la pour mën leen cee wax xidma gi fu mu jaar xidma googu nag bu ñu xoolee dinañ gis ni Serigne Touba ci biir ay xasaayidam da koy tudd lu bare bari daanaka amul xasida booy romb te doo ca fekk muy tudd xidma da ngay gis mu naan antal karimu anal xadimu dahran udimu fii ka sanaayi nga déggaat ko bi wax mulkul aliyil baaqil qadim ja'alani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fi xidami mu waxaat man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kullu xadim donc noonu buñ ko toppee mën nañoo maanaam xasida boo dem da nga ci fekk baatu xidma daanaka mu wax ni chakartuhu is xassani bi xidmati lmaaxi sani za xidmatin fi lalani lahu wa fakka walami donc su ma doon résumé bayt yi li muy wax mooy bu njëkk bi dafa wax ni da doon joxar bi yonent bi ni ko antal karim ana xadim yow yaay ku tedd ki man maay ki nga xam ni maa lay servir beneen bi ci des mu wax ci ni yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni bu ñëpp faatoo moo fiy des mooy ki nga xamee ni moo ko def mu gën a nekk mu nekk ca ña gën a kawe wala ka gën a kawe ci xidma gi moom moo ci en place boo xamee ni kenn yeggu ko fa donc mu wax ja'alani asna xadim mu ñëwaat wax ni képp koo xamee ni njort nga ni xidma googu am nga loo ci def am nga waar woo ci bay ba yaakaar ni yaa ma ci ëppale nee na yaa ngi nax sa bopp nee na boo ci amoon njort sax dàq naa sax njort ndax man li ma ko defal kenn dootu ko defal lu mel noona ci wàllu xidma kon mbokk yi loolu buñ ko seetee nañ gis ni kon xidma lu am solo la ci dundu Serigne Touba léegi fi may ñëw nag mooy ana xidma nag gannaaw ba ñu xamee lan mooy xidma su ma ko doon tënkaat dama leen di wax rek ni xidma mooy li taxoon Serigne Touba ñëw ci kaw suuf mbokk yi est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax xidma mooy li waral Serigne Touba ñëw ci kaw suuf pour pratiquer ko pour exécuter ko ci kaw suuf pour dimbali jaam ni pour xettali leen pour yeesal l'islam pour yeesal diine pour yeesal mentalité yi maanaam mission bi tax Serigne Touba ñëw ci kaw suuf pour defar àdduna pour indi contribution ci àdduna loolu moom mooy xidma mbokk kon xidma buñ ko xoolee dafay nekk lu yaatu loo xamee ni
buñ ko doon bëgg a cerner day xaw a jafe moo tax oustaz Saliou Salam moom ba muy définir xidma ba muy wax lan mooy xidma dafa ni al xidma mooy al xilaafa fil ard mooy li yàlla wax ci alquran inni jaa'iluka lina qulna lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak yàlla bi mu ne Adama maa ngi lay jël teg la ci kaw suuf pour nga nekk sama lieutenant nga nekk sama vicaire pour nga nekk ki nga xamee ne moom mooy wutu ci kaw suuf gis nga ko noonu kii wutu yàlla ci kaw suuf war a am comportement ci kaw suuf war a bañ a tour de ret waaye tamit bañ a semer la corruption sur terre nekk un exemple sur terre sëñ Saliou Salam nee na loolu mooy xidma kon xidma égal selon lui donc li nga xamee ni moom mooy alxilaafatu fil ard muy le vicariat muy le être lieutenant de Dieu sur terre waaye moom ci xidma demaat na ci sax ci ay gëstoom bi nga xam ne moom la mujj bind demaat na ci ba gën cee sori ba wax ni xidma mooy al wasila al amaliya mooy lan muy c'est le moyen pratique maanaam Sëriñ Tuubaa digganteem ak yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg a defal yenentu bi lépp ci l'islam ci doomu aadama yi ci mindaafoon yi jinne yi li mu bëgg a def moyen bi mu koy jaaree moyen pratique bi mu koy jaaree pour mën a jëmmal loolu la tudde xit kon muy idée bu am solo aussi boo xamee ni bu mata jàpp la kii di sëñ Moustapha Diop Koki dinaa ñëw ci pandémie bi dama am lu ma bëgg a laytaayal rek pour ngeen mën a comprendre dëggantaan li ma bëgg a leer parce que comme ñu bëri dañuy dégg xidma te xamuñu lu mu doon moo tax dafay laaj fii tey professeur mën ngaa jël sa temps ba vraiment ba développer parce que kenn bëggul nga kii vraiment bul bàyyi dara ci li nga bëgg a wax incha allah jërëjëf sëñ Cheikhouna kon bu ko defee sëñ Moustapha Diop Koki moom itamit am na définition bu mu joxe bu am solo bu mat a bàyyi xel boo xamee ni définition pratique la pour murid simple bi moom itamit mu xam bu bëggee xidma nu mu koy defee maanaam tey jii man mi wala sëñ Cheikhouna wala sëñ Assane Sougou mi doon wax léegi wala sunu beneen mbokk taalibe boo xamee tey jii bëggoon naa jëf joo xamee da koy tudde xidma tey dama jóg pour xidmaal daayira bi masala wala man tey jii nekk fii ci Bruxelles dama bëgg a xidmaal waa daayira Dubai tey man xidma googu su ma ko jëfee ba pare est-ce que am naa ay mesures yoo xam ne moo may wan ni ma xidma naa wala damaa def lu ñuy tuddee rek al amal mooy am na jëf ju ma jëf nan laa koy xamee loolu nag ki ñuy dimbali mooy ki ñu tuddee Moustapha Diop Koki dafa ni kullu xarakatin fa'ila bépp jëf joo xamee ni dana am effet ci boo ko jëfee ba pare maanaam tey masalan ma jël sama addiya ñëw jox ko sëriñ bi jëf jooju ma jëf ci biir tasawuf xam nga lu muy tekki mooy damay wone sama cofeel ci sëriñ bi waaye tamit wone sama jokk ci moom waaye tamit wone ni ko man pare naa pour nga tàggat ma yéege ma jëmale ma ci suñu borom kon am na motif cause boo xamee ni éthique la morale la spirituelle la boo xam ni moo tax ma jëf-jëf ci waaye jëf ji ma jëf aussi am na impact am na asar boo xamee ni day feeñ soit ci man soit ci sëriñ bi soit ci société bi su ma doon joxe exemple bu gën a leer damay wax toolu àllarba xam nga ci yoonu murid dafa am lu ñu tudde woon toolu àllarba mooy lan mooy xalif bi sëñ Modou Moustapha moo ko digle woon maanaam murid yëpp ca gox ba ñu nekk day am bis boo xamee ni dañ koy jagleel yoon wi mooy lan mooy day am tool boo xamee ni murid bi semaine bi yëpp allo
waaw murid bi semaine bi yëpp moom boppam na xëy ci toolam na xëy dem liggéey na def lu ko neex waaye àllarba gi moom xalif bi da ko ñaan ni ko may ko yoon wi léegi nag bu àllarba jotee murid yi nekk ci gox boobu yëpp dañuy daje ci ab tool di ko bay meññet bay génn ca tool booba ñu jël ko yónnee ko xilaafa gi jël ko def lu ñuy tuddee redistribution maanaam xool way ñàkk ñi xool ñi nga xam ne dañoo toll ci ay diggante donc loolu mooy kees bi nga xamee ni ci lañ mën a dimbale ci lañ mën a aussi def projet yi yoon wi mën cee defar drive bi mën cee def leneen ak leneen donc loolu mooy li sëñ Modou Moustapha initié woon ñu tudde ko toolu àllarba loolu sax ginnaaw gi moo jur lu ñu tudde tey ab daayira loolu ko jur parce que waa gox ba ñu daan daje googu ñu doon daje tax na mu jur solidarité jur nekk ci benn tool di fa xëy ñu nekk fa ay xarit xamante loolu moo jur daayira tey kon toolu àllarba tey ka cee kay xëy ca toolu àllarba mu leer ko ni moom tey jii day xëy waaye amul dara lu muy yaakaar ni danañ ko fay ca tool boobu lu dul ngërëmal suñu borom lu dul ngërëmal Serigne Touba lu dul ngërëmal sëñ Modou Moustapha waaye tamit jëf jii may jëf kat man xam naa ni la cay génn dana jëm ci way ñàkk yi gis nga loolu jëf jooju tey jii moom la occidentaux yi nii moom lañ def tey gis nga li ñuy tudde ay TVA yi ngay dégg nii nga xamante tey jii boo liggéeyee ñu am taxe bu ñuy jël ci yow mu dellu ci état bi taxe boobu noonu nga xamee ne ñi liggéeyul sax ci lañ leen di fay ak ci ñi di ci tabax hôpitaux yi di ci tabax leneen ak leneen pour société bi nga xamee ni yow ci li ngay liggéey mu leew la doom état bi da ciy coppati maanaam am lu mu ci jël maanaam redistribuer waat ko kon ñu gis ni loolu lu am solo la lu mat a bàyyi xel la donc jëf jooju ngay jëf te mu leer na ni jëf ji am na effet ndax la cay génn day delluwaat ci société bi ndimbal la pour société bi kon loolu mooy kullu xarakatin faila mu ni zaatu qimatin maanawiya mooy il faut que mu am une valeur éthique lu xamee ni du valeur boo xamee ni valeur u matière la maanaam liggéey bi ngay def da nga cee yaakaar xaalis da nga cee yaakaar loo xamee ni vraiment pour mbirum àdduna la waaye la nga ci soxla mooy dimbali doomu aadama li nga soxla mooy yéege sa ruu jëm ci sunu borom subhanahu wa taala tàggat sa bopp loolu nga ci jug waaye tamit yow mi koy def nga bañ a nekk dans la contrainte maanaam doo yëg ni yow mi dañ laa teg loo xamee ni attunoo ko wala yaa ngi def loo xamee ni neexu la kon daa bëgg ngeen déglu bu baax kii xidma mooy ki nga xamee ni jëf ji muy jëf am na yaakaar ni dana am impact ci société bi kooku benn bu ñu nee société bi nag mën naa yem sax ci benn nit maanaam dem siyaara ji nit rek xam ni loolu dana yokk seen cofeel seen diggante loolu day dugg ci xidma ñaareel bi mooy yow li ngay def alali àdduna taxul mais li nga koy def éthique moo tax lu ko lal mooy éthique ak moral moo ko lal ñetteel bi mooy yow mi koy def waroo yëg ab contrainte maanaam ni lii ngay def dañ la cee forcé xam nga bu fekkee ni li ñuy tuddee service militaire muy al xidma al askariya nit ki yenn saa yi dana gis ni man day maa ngi nii dem war a servir sama réew ci wàllu armée dama war a dem yenn saa yi nga yëg ni dañ laa forcé mais bu doon sa coobare doo ko def waaye nag bu dee ci xidma nag yow da ngay sawar sax ñu ba max la ci pour nga def ko maanaam du loo xamee ni boo ko dee jëf da nga am loo cay yëg lu diis loo xamee ni moom nga cay sentir kon yéene ji di ko def daf ci am solo waaye tamit nga di ko def ngir sante ko yàlla nga di ko def ngir mën cee jege yàlla maanaam objectif bi nga am ci jëf ji mooy li ci jege sunu borom subhanahu wa taala waaye li ci gën a yéeme aussi mooy booy jëf-jëf ji waxuma nga yëg contrainte mais da ngaa war a yëg plaisir xam nga loolu mooy li doy waar maanaam tey yow mi nga xamee ni yaa jël sa alal ñëw ci sëñ bi fekk mu toog nga yëkkati jox ko ba pare ànd ak di jooy ak xol bu sedd loolu xidma la mbokk yi am na ci ñoo xamee tey ji ñu génnee benn dërëm ak ñu dagg seen xol bi la ñu yemale waaye ki nga xamee ni tey jii moom
dafay jël alalam boole jooy ñëw di ko joxe am xol bu sedd am satisfaction ci jëf ji mu jëf looloy xidma mbokk kon xidma mooy jëf ji ngay jëf am yaakaar ni dina am impact ci société bi waaye tamit jëf ji ngay jëf yaakaaroo ci benn payu àdduna payuk àllaaxira nga ci yaakaar ak defar société bi waaye tamit yow mi koy def waroo am benn sentiment que ni yow dañ laa bundu xatal ci li ngay def nii wala dañ laa forcer au contraire yow mi koy def plaisir nga ci am di ko def maanaam yow da nga sa xol da ciy dund yow loolooy xidma mbokk léegi nag ana lii lu mu jotee ak pandémie bi loolooy question li mu jotee ak pandémie bi mooy tey jii mbokk yi xam nga tey jii ci Occident ak ci adduna bi dafa am concept bu ñuy jëfandikoo mu ñuy tuddee l'humanisme dañuy wax ni waaw dañoo war a bëggante doomu aadama dafa war a bëgg moroomam dañoo war di jàppalante dañoo war di def nangam ak nangam mais tey jii boo xoolee humanisme boobu tey jii ci Occident da ngay gis ni dañ ab baat la bu ñuy jëfandikoo rek waaye jëfe ko dëggantaan defuñu ko ndax tey jii boo xoolee réew yi ñuy jàpp di leen not di leen exploiter sunu réew yu mel ne Sénégal nga xamee ni xam nañu ay réew yu ndóol lañ mais teewul ñu ngi continuer di leen def colonisation boo xamee ni économique la di leen buntu xatal di créer ay guerre ci àdduna bi loolu nañu di ko def pour gën a riche waaye tamit pour gën a mën a maanaam am doole gën a mën a yilif yeneen réew yi ana humanisme boobu kon humanisme ab baat la ab coow la bu ñuy coow rek pour di ko sëlëme suñuy kanam waaye du loo xamee ni lu ñuy jëfee la ci àdduna bi moo tax Sëriñ Tuubaa indi xidma ni man Mouhamed Galaye Ndiaye mani tey adduna bi dafa war a jël baatu humanisme jël ko teg ko fee xam ni baat bi échec na liñ ko war a remplacer ci jamono ji mooy alxidmatu alxidma moo war a nekk le centre bi nga xamee ni ci la adduna bi di doxee bu ko adduna bi doon doxee tey kon adduna bi jag ndax ki nga xamee ni murit bi nga xamee ni mooy xëy Touba ca kanam ni dañoo bëgg a tabax hôpital yow nga jël sa xaalis dem joxe xool sa njaboot nga joxe leen te mu leer na ni yow li ngay def nii jëf la joo xamee da ngaa am yaakaar ni jëf ji dana law ba mën a suqali société bi waaye yow jëfoo jëf joo xamee da ngaa dem pour not doomu aadama pour yilif ko pour gën koo mën a exploiter du jëf joo xamee ni aussi bu dee humanisme la du jëf joo xamee ni da nga cee yaakaar tuyaaba ci yàlla parce que nit ki nga xamee ni du ab jullit sax mën naa jëfandikoo humanisme mais nag xidma nag moom ki koy jëf mooy ki nga xamee ni dafa am yaakaar ci sunu borom subhanahu wa taala sunu borom fay ko ci waaye tamit dafa am yaakaar ni moom dafa am mission ci kaw suuf mission boobu mooy defar mooy al islah waaye mission boobu daf ci bokk nit ki bañ a tuur deret ndax bu ñu fàtte ni xidma bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaayanteeg Serigne Touba ci xidma mooy sart ya mooy bul tuur deret bul yàq suuf kon yow sa mission mooy ñëw defar suuf kon pandémie bi bu ñu xoolee l'absence ngeen ma déglu bu baax l'absence du concept de xidma sur terre moo indi pandémie bi li fi indi pandémie bi mooy adduna bi dafa yëgul ni baat bu mel nii Serigne Touba jëfandikoo ko pratiquer ko ci kaw suuf ba jóge fi baat boobu tey jii lawagul ci adduna bi ba nit ñi xam ko ndax buñ ko xamoon tey jii feebar yi ngay dégg crise yi ngay dégg yëpp dafiy jóge ndax xidma mooy kiy jëf li muy jëf éthique moo ko laal éthique te adduna bi tey jii crise bi mu am mooy crise éthique ak morale loolu la adduna bi manqué tey adduna bi li manqué mooy capitalisme bi nga xam ne moo jiite adduna bi tey nga xamee ni ku ñuy wax Joseph Stiglitz nee na quand le capitalisme perd la tête bu ñu demee ba nga xamee ni capitalisme bi nga xam ne moo jiite adduna bi tey jii dafa dof dafa kannasu parce que capitalisme day ni mu bëgg a doxalee adduna bi tey jii nga xamee ni
ku ëpp sa morom doole da nga ko koy wan ku mën a exploiter sa morom da nga ko koy wan kon pour ñu mën a résoudre adduna bi nee na il faut que capitalisme bi ñu xool nu ñu koy réguler ñu xool nan lañ koy jubbantee foofu la adduna bi toll suñu toll nii capitalisme nee nañu mooy système bi gën a baax ci bon yëpp xaw ma ndax dégg ngeen dañu ni système économique yi fi am ci adduna bi moo ci tane maanaam yi bon yi moo ci tane yi bon yi waxuñu yu baax de yu bon yi moo ci tane kon moom ci jëmi boppam jàpp nañ ne lu bon la waaye nag moo ci tane léegi biñ ko pratiquer dem nañ ba ci biir gis nañu ni capitalisme bi en fait moral ak éthique lalu ko moo tax ku ñuy wax Pierre Somville dafa wax ni le capitalisme n'est pas moral il n'est pas non plus amoral il n'est pas non plus immoral mais il est foncièrement amoral ana loolu lu muy teg nee na capitalisme jamono ji ñu koy tabax jamono ji ñuy tabax capitalisme éthique ak morale nekku ca woon xam nga loolu kon mënta jur éthique ak morale maanaam ba ñuy tabax capitalisme ci jëmmi boppam éthique ak morale lalu ko woon comme moo ko laloon gën a riche moo ko laloon xool ba mën noo mën a def ba mën a jaar ci kaw ñi ci des pour mën a gën a am alal gën a mën a gën a riche loolu moo laloon capitalisme moo tax Sarkozy yàggul bi mu nekkee ci nguur gi bi nga xamee ni crise financière bi am na dafa wax ni dañoo war a moraliser le capitalisme maanaam capitalisme mi nga xam ne bañ koy tabax amul woon éthique ak morale kon léegi nan la ñuy fexe ba mën cee roof ba mën cee dugal li nga xamee ni moom mooy éthique ak morale ñu gis ni kon njàngale bi Sëriñ Tuubaa indi muy alxidma kiy jëf dafa war a yëg ni forcé wuñ ko ci jëf ji muy jëf waaye dafa war a yëg ni li muy jëf nii xam ay valeur yu ko lal waaye tamit dafa war a yëg ni dafa war a sentir ci jëf ji jamono ji mu koy jëf ni xolam mi ngi ci dund mi ngi ci am bànneex mbokk yi lii ku ko xool di nga xam ni lii la adduna bi soxla tey adduna bi soxlawul égoïsme adduna bi soxlawul matérialisme boo xamee ni moom la ñuy tuddee matérialisme effréné adduna bi soxlawul nit ñi di xëccoo ak di ŋaayoo adduna bi soxlawul ay guerre le Dalai Lama dafa wax ni bu ñu bëggoon arrêter guerre yi dañuy arrêter di produire ay armes di ko defar parce que guerre ay armes koy def bu ñu bàyyee di produire ay armes guerre dootul am ñu xool moom Serigne Touba moom nu mu def Serigne Touba ñu nekkoon ak Lat Joor ba ñu xeexee ba nga xamee ni sonal nañu leen tubaab bi ñu ñëw ci Serigne Touba ñëw jébbalu ci moom Serigne Touba dafa leen wax ni leen ana seen arme yi ngeen yore woon déglu leen bu baax ñëw nañ jébbalu Serigne Touba ni leen ana seen ngànnaay yi ngeen yore woon arme yi maq doom yeeg jaasi yeeg paaka yeeg yëpp nee na leen indi leen biñ ko indee mu jox ko ay tëgg ñu soppi ko def ko ay aleer allahu akbar allahu akbar kon Serigne Touba li ñuy tuddee démilitarisation maanaam waaw moo ko njëkk a def maanaam xool arme yi nga xam ne day faagaagal day rey doomu aadama mu transformer ko positivement pour mu nekk au service de l'humanité loolooy xidma mbokk yi xidma mooy ñi nekk ci hôpitaux yi tey jii di créer ay virus pour rey doomu aadama yi ñooñu li Sëriñ Tuubaa wax ni wa ra'yuhum fi hatfihim qaddaara ñooñu seen esprit daf leen di yóbbu ñuy créer loo xam ne daf leen di faagaagal lii Sëriñ Tuubaa bind na ko wa ra'yuhum fi hatfihim qaddaara nee na leurs idées penchent sur ce qu'on appelle l'autodestruction dañuy créer loo xamee da leen di faagaagal xam nga ki créé tey mitrailleuse ki nga xam ne moo créé bombe atomique
moom xam na ni lii tey jii buñ ko taal rek ñëpp faat kon ana ban utilité moo amoon ci créer bombe atomique parce que bombe atomique mooy loo xam ne buñ ko sànnee ñëpp faatu moo tax Sëriñ Tuubaa ni wa ra'yuhum fi hatfihim seeni xalaat ci li leen di autodétruire ci leen di yóbbu wax tey bu ñu bëggee adduna bi ñu xadimiser ko déglu leen bu baax baat bi may jëfandikoo xadimiser le monde xam nga dañ naan humaniser le monde mais dama ni xadimiser le monde bu ñu bëggee adduna bi tey mu jàkk il faut que ñu xadimiser ko c'est-à-dire que ni il faut que ñu delloo si waat valeurs yi ci jëf yi il faut que nit ñi am responsabilité les uns envers les autres kenn ku ci nekk yëg ni am nga responsabilité comme ni nga xamee ne Sëñ Tuubaa noonu la jàppe woon ni moom yi objectif majeur moo nekkoon indi produire lu ñu tudde as-saada ñu wax ni iza rujuu ila qawmi saadatana yaqulu Ahmad yad'u ila saada mooy Sëñ Tuubaa li ko taxoon a jóg mission mooy fexe ba nga xamee ni le bonheur mais bonheur bi ñuy wax du rek le bonheur matériel mais c'est le bonheur aussi ressenti dans les cœurs et ça c'est très important loolu moom mooy projet bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa indi na ko ci kaw suuf pour mën a résoudre problématique yi nga xamee ni ñoo nekk ci àdduna ci baatu xidma du baat boo xamee ni da nga koy jàpp di ko liir waaye baat bu ñuy seetantal la baat bu ñuy xóotal la pour mën a xam maanaam nan la mën a servir tey àdduna bi moo tax ma wax sànq ni baatu humanisme baatu xidma moo ko gën a xóot te moo ko ëpp njariñ baatu xidma moo ko gën a xóot te moo ko ëpp njariñ parce que baatu xidma fondamentalement c'est le rejet de la violence c'est le rejet de l'animosité parce que moo ko laal Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ni wa biya jadidi sabil bila idan aw alami yàlla maa ngi lay ñaan pour ma yeesal la voie mais damay ñaan yeesal googu mu bañ a am effusion de sang mu bañ a am animosité te loolu moo fondé la xidma donc xidma mooy société boo xamee ni kenn du bañante kenn du rejeter sa morom mooy une société inclusive mais mooy une société boo xamee ni nit ñi bi ñuy jëf ji ñuy jëf soxlawuñ ci maanaam am rémunération maanaam matériel mais li ci soxla mooy am satisfaction morale ak éthique donte sax dañ leen ciy jox salaire waaye kiy jëf-jëf bi xam nga tey jii man su ma nekkoon ci toolu xilaafa gi tey jii di liggéey ñu may jox salaire sax saa yu ba nekkee ca tool ba di liggéey sama xol day seet ndax daf may leer ni maa ngi nekk ci service boo xamee ni danaa ci am pay yowmal xiyaam tey jii ñi nga xamee ni ñoom ñooy directeur banque yi ñi nga xamee ni ñooy ministres yi ñi nga xamee ni ñoom ñooy scientifique yi ñi nga xamee ni ñoom ñooy boroom xam-xam yi est-ce que seen ay action mi ngi fondé wu ci xidma c'est ça la grande question parce que àdduna bu yàqoo rek ñi xam a ko yàq àdduna saa yàqoo ñi xam ñoo ko yàq parce que am na ci ñi xam ñoo xamee ni seenu xam-xam ak caay-caay moo ko laal loolu aussi Sëriñ Tuubaa da ko teel a xam Sëriñ Tuubaa da ko teel a xam moo tax mu ni au lieu que ñuy jël xam-xam di ko sol doomu aadama yi waaye nañ leen sol éthique balaa ñu leen di sol xam-xam nañ leen sol éthique yar leen tarbiya leen balaa ñu leen di sol xam-xam parce que loolu moom mooy vision éthique xidma wu Sëriñ Tuubaa mooy xam-xam ci jëmmi boppam dafa war am éthique bu ko fondé éthique bu ko fondé xam nga wax naa keroog ci débat bi ñu ma doon def ci ak ñoom professeur Songe ak ñoom Pape Djibril Fall wax naa ni leen Sëriñ Tuubaa
action yépp mi ngi ko fondé ci amour diiniya xubbullahi wal mushaffa'i mustaghniyan bi sirrihi an midfa'i loolu lu am solo la lu mat a bàyyi xel loolu mooy lan loolu mooy man sama diine diiniya xubbullah c'est-à-dire que man je fonde mon action sur l'amour de Dieu doomu aadama bi yàq sax man maa ngi gis yàlla ci moom ba tax na yërmande laa war a am jëmale ci moom waaye du ñëw di ko punir lu doy waar la ki yàq nga xam ne société bi nee nañ ko punir Sëñ Tuubaa nee na vision bi muy am ci ki yàq mooy amour yàlla ci jëmi boppam lay xool ci kooku moom lay jiital ci kooku nga xamee ni dañ koy jaarale foo xamee ni dana ko defar waaye duñ ko jaarale foo xamee ni bu fa jógee day gën di yàq loolu manqué tey ci suñu société mooy ni ñuy fajee jàngoro lay jur Sëriñ Tuubaa nag moom ci xidma ni muy fajee mooy loo xamee ni saafara lay jur kon xidma fondamentalement li muy tekki mbokk yi mooy fexe ba créer un nouveau monde parce que ñi nga xamee ni tey ñoo doon wax ni dañoo war a réinventer l'humanisme maanaam humanisme bii nii dafa am échec léegi dañ ko war a réinventer waat foofu la adduna bi toll man ma ni leen jarul ngeen koy réinventer jël leen xidma ngeen remplacer ko ngeen xool résultat bi mos leen xidma ndax xidma kat yemul rek ci jëflante ak nit wax naa leen ci définition bi ma indi mooy majmu'atun min al mabadi an nazariya wal amaliya allati qawlaba biha al cheikh Ahmad Bamba afkarahu tijaha al insan donc xidma mooy recentraliser waat doo maanaam l'ordre univers bi mooy lan mooy jël doomu aadama tegaat ko ci centre bi parce que doomu aadama dañ ko jël comme objet di ko jëfandikoo léegi nag xidma mooy jëlaat doomu aadama indi ko teg ko ci centre bi dignité doomu aadama fonk doomu aadama ak fexe ba mu am lien avec le divin loolu xidma ci loolu la fondé wu kii xidma mbokk yi bu rombee ab garab amul droit jël ci ab xob te soxlawu ko parce que jëf ji muy jëf rek dafa war a am éthique bu ko fondé te fekkub garab rek nga daggub car sànni loolu yàq environnement bi la yàq loo xamee ni keneen mënoon na cee jariñu kon xidma lu xóot la xidma lu xóot la loo xamee ni lu mat a jàngat la lu mat a xam Sëriñ Tuubaa avant muy jëfandikoo xidma di ko commencé dafa ni awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdim wa azhara alxidmata aama jayshashi wa qalbuhu admaraha min asashi loolu mooy les étapes de la xidma dans la pensée de Cheikh Ahmadou Bamba les étapes xidma fan la jaar Sëriñ Tuubaa nee na en 1883 muy 1301 muy Asachine kuy jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yàgg ngaa dégg Asachine mooy 1883 nee na ci la amoon yéene def mission bii nga xamee ni mooy xidma ci kaw suuf c'est très important Sëriñ Tuubaa nee na 1883 amoon naa yéene liggéey def lu ñuy tuddee xidma ci kaw suuf mais awma ci woon ndigal kon xidma mbokk yi dafay fondé wu ci ndigal très important c'est très très important bi mu demee ba ay Sachine muy 1893 1894 ci lay soog a waxanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko jahran bi mu ko gisee
ci la def ak moom pacte bi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayanteeg moom ci lan ci xidma léegi xidma nekk mission ci kaw suuf officiellement avant 1311 muy 1893 la xidma était officieuse c'est-à-dire que li Serigne Touba da ko doon def ngir bëgg lu baax ak tàggat gi ñu ko tàggat ci lu baax mu di ko jëfe mais bi mu demee nag ba 1311 1893 1894 un an et demi avant muy dem ci géej gi ci la signé pacte boobu ak yeneen bi ni ko man léegi dootuma tuur deret ci kaw suuf ci xidma googu nga xamee ni kon ñu teg ci benn at ak genn wàll ci la xidma gi nekk en exécution kañ la ko commencé pratiquer officiellement ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy 1313 mooy géej gi génn dem ci géej gi mooy màggal gi tey c'est très important loolu tax mu wax ni xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari gis nga ko noonu dama génn le 13 ci weeru safar pour liggéeyal ji yonent bi pour xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li xidmatil muxtaari fi chahri safar ci weeru safar kon xidma gi officiellement mi ngi commencé 1893 94 ci la def pacte bi mais sooboogu ci léegi nag bi nga xamee ne soobu na ci mooy 1895 mooy bi muy dem ci géej oh loolu mooy ñetti état bu xidma mooy 1301 dencoon naa ko ci sama biir xol amoon yéene dox mission bi ci kaw suuf 1893 94 ma gis yenent bi jaayante ak moom ci xidma 1895 ci laa nag commencé di ko pratiquer moo tax bi mu duggee ci gaal gi bay dem ci la ko yàlla xamal ni ko nag tu es le serviteur par excellence du prophète sallallahu alayhi wa sallam allamani rrahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina donc foofu nag yàlla nag wax ko ni ko nag comme déclaré woon nañ ko ci baatin léegi nag ñu war ko wax nag ci saayir nag mu war koo xam war koo manifester war koo génne nit ñi xam ko ni moom am na mission bu muy ñëw ci kaw suuf pour dox ko te mission boobu mooy xidma kon loolu lu am solo la muy ñetti étape yooyu muy marxalatul idmar marxalatul bay'a ak marxalatul izhar nga xamee Sëñ Tuubaa ci jëm boppam moo bind lii wax ko du loo xamee dañ ko inventé kon pour bañ a guddal mbokk yi ñu xam ni xidma mooy solution bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa indi pour àdduna waaye xidma mooy li tax Sëriñ Tuubaa ñëw ci kaw suuf shakartuhu is xassani bi xidmatil maaxissani za xidmatin fil alani lahu wa fakka walami nee na maa ngi sant yàlla lu tax ma di ko sant parce que lim ma jagleel li mu def sama mission muy xidma ci kaw suuf is xassani bi xidmatil maaxi al maaxi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam donc xidma mbokk yi bu leen ko jàppee ni mooy ab ndongo buy tarbiyewu ab sëriñam waaye xidma gën naa yaatu loolu xidma ay idée la ay jëf la yoo xamee ni li ko tax a jóg mooy defar àdduna yéwénal àdduna sauver société yi parce que xidma mi ngi aju mi ngi lalu ci éthique mi ngi lalu ci morale waaye tamit mi ngi lalu ci bonheur bi nga xam ne moom la àdduna bi manqué tey mooy nit kiy jëf yëg ni moom maanaam jëf ji muy jëf maanaam amu ci satisfaction wala boog yëg na ni am na contrainte boo xam ne mi ngi koy def ci instant bi nga xamee ni mi ngi jëf ji kon xidma boo nekkee xadim ci lay tëjee boo nekkee xadim wala nga nekk xadim mooy dootoo nekk un loup pour l'homme allahu akbar dootoo nekk un loup pour l'homme lan yakuna al insan ziban ala axihi al insan parce que loolu la yenn société yi di proposer boo nekkee xadim mbokk yi dootoo nekk ñiy wax ci suuf ñiy wax dañ tëj seen micro
kii alxadim dama bind wax ni ci wax naa ni moom lay tëjee alxidmatu hiya wazifatun taqumu بتهميش أو التقليص من الفكر المادي الذي يهيمن على أدمغة الكثيرين. ne alxidma mooy li nga xamee ni dafa ñëw pour éliminer rusit yi nga xamee ni moo nekk ci biir cerveau doomu aadama yi ci lépp lu jëm ci wàllu matérialisme. ñi nga xamee ni dañoo égoïste, ñi nga xamee ni dañoo am tendance matérialiste. Pardon professeur. Pardon oui ma baal leen ñu ngeen tëj seen micro yi s'il vous plaît ngeen bàyyi professeur mu eggale. dimbali leen ñu rek ah waaw may leen ngeen tëj si ñëpp seen micro ngeen bàyyi professeur eggale jërëjëf. pourtant maa ngi koy tëj mais saa mu ko tëjaatee ñu tëj ko maa ngi koy tëj am na képp koo xam ne maa ngi koy tëj mais su ma ko tëjee mu tëj waat. ok professeur allez-y continuez. waaw kon li ma wax rek fi may daaneele mooy xidma fala yakunu dama ni wa hiya wazifatun taqumu bi tahmishi أو التقليص من الفكر المادي الذي يهيمن على أدمغة الكثيرين. mooy xidma dafa ñëw pour éradiquer cette partie wala boog pour wàññi rusit yi nga xam ne moo des ci sunu cerveau yi ci sunu mentalité yi ci lu ñuy tuddee matérialisme. kon xidma dafa ñëw pour saafara le matérialisme effréné, matérialisme yi nga xam ne tey jii képp kuy jëf tey ji yaa ngi bëgg a am buzz, yaa ngi bëgg a siiw, yaa ngi bëgg a am alal, yaa ngi bëgg a def nangam. xidma tey ji mooy solution bi pour mën a éradiquer lool. ñaareel bi mooy yuxawilu l insaan aw tuxawilu l insaan min xaalatihi l waxshiya ila xaalatin xadimiya. al xidma day soppi doomu aadama ci ni mu nekkee ak bàyyi ma parce que nit dafa am ci biiram dafa am ak bàyyima gu nekk ci biiram. moo tax boo gisee wolof naan bu nit jëfee jëf ji bon ñu kii bàyyima la. bàyyima googu nga xam ne moo nekk ci doomu aadama xidma bu duggee ci yow day génnee bàyyima googu ci yow dafa lay bàyyi nga nekk nit waaye boobaa xam nga nooy tudd xaadim ngay tudd wala xadim dootoo tudd nit rek. fala yakunu inda idin ذئبا على أخيه الإنسان دوتو نيك لو pour frère بل سيكون خديما له. كذلك كونه خديما يحوله من كونه مواطنا بحتا له حقوق وواجبات إلى خليفة الله في الأرض. mooy ni boo nekkee xadim boo nekkee bu xidma duggee ci sa biir xol nga commencé di ko jëfee mooy dootoo nekk un citoyen simple. xam nga tey jii da ngay dégg ñuy wax woote ci citoyenneté waaye ñun dañoo bëgg a nekk ay citoyen nangam ak nangam ak nangam. xidma moo gën a fort citoyen parce que citoyen dafa nekk ni xidma ñëw gën koo yaatu parce que citoyen est-ce que dañ cee boole ni booy jëf en tant que citoyen est-ce que war ngaa ressentir plaisir ci jëf ji ngay jëf. xam nga loolu xóot la. est-ce que citoyen mooy nga agir pour l'intérêt général, ça c'est vrai. Citoyen mooy nga fexe ba cohésion nationale am. waaye citoyenneté est-ce que la notion d'amour bi nga xamee Sëñ Tuubaa moom la fondé xidma est-ce que mën nga ca biir comme nam ca war a nekk ak niñ koy théoriser ci jamono ji. kon boo nekkee bu xidma duggee ci sa biir xol dootoo nekk un simple citoyen mais li ngay tudd boobaa mooy xaadim wala xadim. kon li ñu war a fas yéene mooy lan mooy fexe ba al xidma dugg ci xel yi dugg ci cerveau yi. mbokk yi bu loolu amee xam nga lan mooy xew sa tanfatixu bi zalika wasailu alhaymanat wal idéologiyat wa alxadaasa almutaajrifa wa siraat wa siraa alxadarat yëpp mbokk yi muy le capitalisme effréné, le modernisme immoral, forme de dictature yi am ci àdduna bi yëpp sunu borom daf koy éradiquer bis bu notion wu xidma duggee ci biir xol yi.
kon mbokk yi lii ci gàttal mooy li nga xamee ni noonu la xidma mën a war a mën a ñëw tey pour mën a saafara jàngoro bi parce que jàngoro bi geste bi nga xamee ni moom la sëñ Mountakha def nga xam ne geste d'amour la geste d'anticipation la parce que dañu ko yar ci xidma ku ñu yar ci xidma noonu ngay jëfe mooy lan mooy da ngay anticiper jëf ji ngay jëf da nga koy jëf ba pare doo ci xaar ñu tàgg la ci parce que képp xam nañu sëñ Mountakha soxlaatul ñu di ko tàgg koo xamee ni fi nga war a yegg ci njobbaxtal ci kilifteef yegg nga fa kon soxlaatoo ñu lay tàccu kon ba muy jëf dafa gis ni lii devoiram la boo xamee ni société bi moom jàpp na ni am na responsabilité ci société bi moo tax mu njëkk jëf wane pastéefam wane jëfam waaye jëf ji muy jëf mu jëfal ko Sénégal yëpp jëfal ko citoyen yëpp nga xamee ni xejjewu ci seenu ci ba pare def ko ak plaisir lal ko ci éthique ak morale loolu mooy xidma mbokk yi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu macha allah professeur macha allah xam naa ne vraiment dañ lay bàyyi nga naan tuuti noppalu mais bul déconnecté parce que certainement vraiment nit ñi même defe naa ne monsieur Assane Sougou moom moo gën a sori ci fi mu nekk ku néewul Japon rek moo la gën a sori teewul même mi ngi toog li ko ngëmment li di dab mi ngi diglu kon nag rawatina ñun ñii rawatina nag ñu nekk Sénégal ak ñu nekk Brésil nga xam ne ñu ngi doog a xëy kon naanal ndox te toog tuuti rek ñu bàyyi la nga noppalu du ñàkk question yoo xamante bi da nga ko répondre ñu di la sant ndax wax dëgg yàlla liñ doon bëgg ci def jotaay bu mel nii mooy lu mel nii ndax kenn ku ne xam na ne day wax dëgg yàlla man mii su ma nekkoon Touba tey te fa laa daan nekk mbir yëpp demee na muy demee dinaa ne ci cérémonie yi rek mais ay cérémonie ñaari minute doo dégg doo xam ne nga def mais tey gi ñu am tey dal toog di la diglu nga xamante bi wallahi même bu doonoon 4 heures de temps wala 6 heures de temps sax kenn maanaam noyyiwul donc ñëpp bëgg di diglu vraiment kon yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla yokk sa xam-xam ndax même Sëñ Blaat wax na ma ko suuf tuuti ne ma na continuer Sëñ Blaat bu bu baax moom mi ngi jotaay bi léegi li nga ñu waxal li tax mu am solo mooy soxlawuñ ko ci pour pandémie kese donc bu Covid 19 xam nga ni ngi ñu laltaayeele wax ñu lan mooy xidma niñ ko jàppe woon li nuroog moom ak li nuroowut ak moom ak pensée yu njëkk yi raison ni mu wutee dégg nga xidma ñoo xam ne même doon tuddoon ko xidma tam lañ bëgg mooy xidma ak xidma bi nga xamante ne bii moom la Sëñ Tuubaa prôné moom la Sëñ Tuubaa woote moom la Sëñ Tuubaa bëgg fi mën a yeggale nit ak gis résultat yi donc loolu vraiment ni nga ko apporté ni nga ko abordé néew na koo xamante ne bii yàlla dina la defal tawfiix ndax lii tawfiix la pour nga mane ko noonu kon dëgg-dëgg liñ ciy xamee wax dëgg yàlla lu mel nii moom lañ soxla ndax pandémie Covid 19 laal ne mooy ay di njàmbat waaye nag pandémie ci boppam bu désinformation dégg nga pandémie bu désorientation donc pandémie bu maanaam nekk ci la la neex di xalaate la la neex di waxee la la neex moo gën a yées pandémie de la Covid 19 te dëgg la boo déggee ma wax la loolu tey juñu ko ci say wax ay yoon bëgg dafa am ñoo xamante ne bi dañuy jaawale maanaam dañoo dem ba bëgg sax maanaam bëgg sëriñ bi bëgg yàlla bëgg la nga bëgg sa mbokkum julit bëgg la nga bëgg sa sëriñ dégg sëriñ bëgg la dafa dem ba nekk notion vide boo xamante ne bi nit ñi nañ koy jàppee ak nañ koy waxee dañuy defe ne lu ñu wax ci làmmiñ la rek mooy li may wax toujours dama ko daan wax ay slogan ay wax tey jii nit kuy wax naan Sëñ Tuubaa maanaam kii amul morom di ko wax sa làmmiñ xamoo signification bi man dama ne toujours moo tax mu di ko wax fu ma wax dama ne wane ko ci say jëf wane ko ci sa melokaan wane ko ci sa jikko moo gën wax ko sa làmmiñ te nekku ci yow nit ñi nag dañoo dem ba slogan moo leen neex slogan moo leen intéressé gis nga li nga def nii ak li ñeneen ñi def maanaam 99% mën naa ne ci ñuy wax defe ne ay taalibe lañ defe ne ay jullit lañ nit ñuy waxee ni ma ko mën a misaale tey te sa wax ji moo ma ci inspiré mi ngi mel ne ñu jël benn étage bu sept étages
wala 15 étages wala bu gën a sori ñu ne kat pour nga am li nga bëgg maanaam pour nga yegg ca yàlla faw nga dem donc ci étage ba nit ñi lay waxal nekk ci suuf yow yéegagoo ñu tëj ascenseur bi tëj escalier yi xam nga ñooñu mooy la foo jaar ba pare di la wax naa la ca kaw ne ca kaw lee moo fa ne yow nag li nga wax ak ñi wax ñu mel ne yow dañoo tijji ascenseur bi pour ñu néew doole tijji escalier yi pour ñu am kàttan rajo bañ a am ne leen yéeg leen yoon waa ngi nii mais ñu taxaw di wax ay maqaama di wax ay daraja yoo xamante bi loolu lañ wax gañ koy wax dégg nga te waxuñ nit ñi lan mooy méthode Sëñ Tuubaa fan la Sëñ Tuubaa jaar dégg nga lan la bëgg ci nit ñi naka la ñuy def ba mel ni Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun defe naa ne loolu moo am importance te loolu mooy sa waxtaan yi wax tey macha allah kon lii dañ cee war di insister dañ cee war di wax te bàyyi ñi nga xamante bi dañu réeral nit ñi même bu seen yéene rafetee am na ñoo xamante ni seen yéene rafet na mais lajj nañ dañoo lajj am na ñoo xamante ni seen yéene rafetul liñ nekk ñoom ñoo ko tey ngir dundal seen poche ngir siiw dégg nga ngir maanaam donc nit ñi topp leen mais teguñ ko ci xam-xam donc teguñ ko ci di jariñ kon lii nga wax nii ku ko topp benn par benn da nga ne kat ndekete toujours dama koy wax xidma waaye luy xidma naka la ñu xidma ndax dañu xidma ci di def lu yàlla bëggul ndax dañu xidma ci maanaam tooñ ndax dañu xidma ci maanaam jëlee fi jàmbo ndax dañu xidma ci maanaam liggéey ci lu lewul ndax dañu xidma ci maanaam te xidma bi duñu mën a jariñ dara ndax jaaruñ ko fañ ko war a jaar te loolu ci boppam benn njariñ amu ci nii Cheikh Mamadou Mountakha def dëgg la comme niñ ko waxee yàgg nañ ko wax xam-xam mus sa dee waaye tumuranke woon na defe naa liñ ci mën a génne mooy ñu jàngalaat nit ñi liñ ci mën a génne mooy ñu xamlewaat lan mooy méthode Sëñ Tuubaa tasaat baat yi nga xamante ne bii tey Sëñ Tuubaa valorisé na ko Sëñ Tuubaa joxaat na ko concept Sëñ Tuubaa joxaat na ko maanaam gëdd te yemu ci képp ñu ne mu ne ca kaw ne ci étage bu sori dégg nga tëj buntu yi tëj ascenseur bi dégg nga naan ñu mi ngi nii ku ñu wax loolu nañ xam ne kooku dañoo bëgg a nax dañuy xam ne kooka benn xam-xamam sellut wala li nga xamante ne bii maanaam moom la nar waxu ko kon yow ñu ngi lay sant te di xamale lii moo am njëriñ te fi ñu Covid bi gën a jëriñee mooy dañoo maanaam dafa delloowaat nit ñi ñu delluwaat ci seen xel nit ñi jàngaat nit ñi yeesalaat ndax lu ñëw tey itam yàlla buy defar léeg-léeg day mel ne day yàq tubaab ne on ne peut pas faire d'omelette sans casser des œufs tey ñëpp taxawoon ànd nëga ni maa nga woon Touba nëga ni ñu ngi woon Dubai ñu nekk fii nëga ni ñu ngi woon nangam ñu dem ba bu Covid bi dikkee tàqale ñu bu Covid bi dikkee tëj ñu yàlla won ñu moyen kat nañu kat déedéet waaye lii dama bëgg ngeen seetaat seen bopp dama bëgg ngeen góorgóorluwaat dama bëgg ngeen maanaam xam ne kat dégg nga bu leen lii gàllankoor itam xëy na dinaa leen ci jox ay leçons yoo xamante ne bii bu ngeen ci jaaree tey moo tax nga toog nekk Bruxelles dégg nga di ñu màggalal dégg nga sëñ Assane Sougou nekk Malaisie sàng am na ko nekk Brésil dégg nga ñi nekk fu nekk ñi nekk Dubai ñuy waxtaan dégg nga di sottante te loo xam ne ñu ngi koy enregistré buñ paree même ñi ko doon seetaan de bëgg ko teeluwaat dinañ ko diviser dégg nga ñu mën ko seetaanaat ñi ko amutoon jot mën ko seetaanaat moo tax vraiment ñu di la sant di la gërëm ndax lii ak ñi fi wax ñëpp vraiment imam Bousséri jotal na wax na moom itam xëy na fekk woo ko woon mais wax ci maanaam précepte l'islam wax ci jàngale Sëñ Tuubaa wax ci donc les enseignements de Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci la non violence
falaa tu'aadu maa ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaahu ak ni mag ñi ñëpp donc seen xam-xam tibbee ci xam-xamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kon defe naa ne sëñ Abdou Lahad Mbacké mu sëñ Abdou Baaxe mi ngi lay diglu bëgg naa moom itam mu sànni ci ay kàddu ci li nga wax moom kenn mënu cee commenter dara xanaa wax rek li la ci gën a marqué kon moom la ñu jox kàddu gi. bala ñuy jàll ci waaw waaw bismillah waaw enfin damay bañ professeur rëcc rek. waaw wax très bien contentement communauté sénégalaise bi nekk ci Émirats arabes unis. moo tax ma téye ko waaw moo tax bon franchement parler professeur ñu ngi lay remercier bu baax. bon doon nañ la dégg xëy na peut-être mais tey moom vraiment c'est exposé bi. vraiment. Mademba Yade mooy wax Mademba Yade mooy président communauté sénégalaise de la communauté waaw. donc professeur vraiment dañu la doon dégg mais tey vraiment c'est exposé bi. c'est exposé bi vraiment tey kontaan nañ ci trop. waaw te xam naa ni dinañ jokkoo ak sëñ Cheikhouna xam naa ni comme conférence virtuelle yi léegi ñu ngi koy multiplier xam naa ni une fois peut-être ak sëñ Cheikhouna dinañ xool benn thème. incha allah su ko defee peut-être un jour incha allah bu ko defee ñu en tout cas kon toute la communauté sénégalaise par ma voix. incha allah di nekk ci ITRA ak jëwriñ aussi tamit maa ngi ni toog ak moom. muy Alaaji Góor ñag ma xam ne moo jiite daayira bi. moom vraiment remercier bu baax. vraiment kontaan nañu professeur. sëñ Cheikh na loolu laa bëggoon avancer avant que ngay jox sëñ Abdou Lahad jërëjëf Ndiaye jërëjëf professeur. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf. léegi nag sëñ Abdou Lahad léegi bu nekk ñu jox jëwriñ kon sëñ Abdou Lahad bu fekkee yaa ngi déglu donc kon baat bi mi ngi noonu. sëñ Cheikhouna damay ñaan rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci ligne bi. ñoom ñëpp lañ tëj seen micro su ko defee ku bëgg a wax rek mu ubbi micro. micro bi moo nekk ci suuf à gauche. boo ci tegee sa baaraam dafay def benn flèche bu rouge daal di koy baare. képp ku bëgg a wax nag da nga koy désactiver. voilà man maa ngi koy désactiver mais ku tudd Amar yor iPhone. moom waaw léegi waaw il faut lui saa bu dire ça mu taalaat ba sam xëy na seetlu ko wala day defe ne c'est pour bañ a perturber voilà merci. waaw sëñ Abdou Lahad allo sëñ Abdou Lahad bismillah waaw bismillah sëñ Abdou Lahad dañoo bëgg nag di la gis di la dégg waaw loolu la mbooloo mi wax dañ laa bëgg a gis dégg la waaw kay bismillah waaw salaamaaleykum wa rahmatullah salaam wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي المكين وآله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله. السلام. Okay, maa ngi leen di nuyu ba gën a mat. gisuñu la de bala maa ko be gisuñu la sëñ bi dañ laa bëgg a gis. waaw moom dañ waaw baax na waaw bismillah. waaw da ngay taal lampe bi dañ laa bëgg a gis. nan laa fi am vidéo ci dugalal vidéo bi mi ngi ci suuf. waaw moom nag maanaam xëy na buñ kiinee ci la teewlu gi yëpp nañ ko kiinee rek nañ ma ko jéggal kon ma soñ suñu bi nañ la gis rek sëñ bi dañoo soree lii kay loolu kay niñ soree nga nekk fee ñu nekk fee kay maa ngi ci loolu rek ñee nga Malaisie ñee nga nangam sëñ Cheikhouna waaw surtout ban bi nga xamee ni taalibeem laa woon daf maa xaw a boycotté temps yi. waaw dégg nga bokk sëñ bi maa ngi leen nuyu ci nam gën a métti waaw di leen ziar bu baax di bég lool ci jotaay bi. macha allah barkalla maanaam moom am na solo lool te matale. ba defee ñi ngi tàmbalee cant gi kon ci son excellence ambassadeur mu jaar ci Serigne Cheikhouna mi jiite liggéey bi ak ci mboolem mbokk yi suñ góor ak mbokk yi ne ci daayira bi yëpp waaye di beral ak cant sëñ Galaay mi ñu fekk suñu wala réew macha allah waxtaan wi tawfiqi na lool am na ak matale lool yaatu na lool tawarkàlla ñu ngi la ci sant bu baax di la ci ndokkeel incha allah póot na lool dama xamul ndax xam teewlu woon nga njëlbeen gi xam nga son excellence bi ñuy waxtaan daf doon junj lu jëm ci yenn mbir yu jëm ci philosophie mel na ne da la doon junjal yow nag mel na dangaa dikk foofu dégg junj ba waaye daal di xóotal lool
ci ni nga cosaanale ni nga delloo xidma ni nga ko delloo ci cosaan li maanaam daal waxtaan moom tabarakallah am na solo yàlla nañ ci yàlla may ak dégg ak jariñu dañ ci sant bu baax a baax rafetlu ko lool moom daal tabarakallah mat na sëkk dama ciy fàttali ne sëñ Galaay professeur Galaay lii muy wax ne lu ci ne da caa bind bu dee ci wàllu sëriñ bi ak jàmm def na ci ab téere boo xam ne mu ngi tudd sëriñ Touba mooy yoonu jàmm muy téere bu am solo boo xam ne mool nañ ko war naa mat fii yaakaar naa fukki at mool nañ ko ba tasaaroo na lool bind na ci tamit yeneen article yu bari bu dee tamit wàllu xidma bi mu waxe am na téere boo xam ne Rawdu Rayaahin ñoo ko génne woon leeraloon na ca xalaat yi mu doon wax moom mu yàgg gëstu la te it indi na ci lu xóotu xóot lu am solo dañ koy sant bu baax a baax kon di soññi mbokk yëpp di soññi suñu bopp ci kon ñu teewluwaat waxtaan bi baax mën cee jariñu gën cee mën a jariñu xam naa suma ci dee am kàddu yu ma ci gën a maanaam yu ma ci barkeeloo mën naa ko delloo lépp daanaka ci ñaari mbir wala ñetti mbir wala ñeenti mbir xëy na ci tënk dafa am lu ambassadeur bi doon junju son excellence Ibrahima Silla ci njëlbeen gi ci Sëriñ Tuuba ci biir matlabu shifa yi ni nga xamee ne daa doon njariñ lu àndul ak lor xam nañu sëñ bi moo waxoon ci beneen xasida ne wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi l barri wal baxri da nafin bila darari waaye loolu boo ko seetloo fi mu ne ci matlabu shifa yi noonu mu feese dell ak ay njariñ yoo xam ne amul benn lor sëñ Galaay professeur Galaay sànq junj na ko du lor sëriñ bi amul woon jenn lor yu jógee ci moom jëm ci mbindeef daa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmande ja gis nañ ko ci yeneen xasida lu mel ne rabbi ma yashrahul adhaan qad fajaa muy wax rahmaanu hab li jamii al xalqi rahmata man yugni an sharri man qur'anahu qaraa yow sama borom bi nga xam ne yaa yërëm mbindeef yépp ci àddina yàlla na nga may mboolem mbindeef yépp la wax yàlla na nga leen may yërmande foofu nga xam ne day ñaan sun borom rahma googu nga xam ne dafa jóge ci rahman ndax sun borom ci turam bi turu rahman ñëpp la maase di jariñ ci àddina ñi ko gëm ak ñi ko gëmut ñëpp ba tey ci biir xasida googu ñu dégg mu wax yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yow sama borom bi nga xam ne sag màgg ëpp na fayantoo yàlla na nga yërëm mboolem bindeef yëpp xasida googu ba tey ku dellu woon ci contexte bi mu ko taalifoon mooy contexte daaru rahman ba tey day gën a yéemu ci lim ci doon ndax booba dañ ko tooñ dikk di def yu yéeme ci këram ci barabam waaye mu xool ñooñu bëtu yërmande wala bëtu dëgg malaat boromam di leen ñaanal yërmande loolu day fisal ba tey te boobu fekk na nii ko sëñ Galaay leerale mu doon xadimu rasul xadimu Mustafa ci biir loolu bu njëkkee ci xaside gi nga xam ne mooy matlabu shifaay foofu mu doon ñaane daf ne di ñaanal mbindeef yi daf ne jullit ñëpp daf ne wasfi jamii al muslimina ajila thumma qihim xawfan wa xuznan ajila yàlla na nga yërëm mbindeef yàlla na nga may saafara mbindeef yëpp yàlla na nga may saafara jullit ñëpp saafara soo xam ne su gaaw lay doon te yàlla na nga leen fegal lépp loo xam ne ak ragal la wala lépp loo xam ne njàqare la tegaat ne yàlla na nga leen musal wa najjihim wa aafihim yàlla na nga leen musal te may leen jàmm yàlla na nga leen ñewent te yow sama borom bu leen jàppe mukk ci seen bàkkaar yu bari luñ la mooy yow sama borom dañoo juum rek waaye boolewuñ la ak dara boolewuñ la ak kenn te seeni jëmm seeni yaram wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dafin yadhaw ak tekke ne qulubuhum laysat tamilu abada seeni xol saa yu ne mi ngi jëm si ci yow duñ jëm fenn fu la weesu yow suñ borom moo xam fii la min qulubuhum laysat tamilu abada
laysat qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaka min huna summa gada foofu mën naa bàyyi xel ñu bari dañuy bind ila gada ay summa gada mu wér mu teg ca ne luñ mën a defe ci seeni cër rek loola ak mbindeefe la waaye ñi ngi lay dëgmal yow sama borom yàlla na nga leen yërëm te yàlla na nga leen xool sa bët yërmandi boobu luñ manqué ci sa wàll yàlla boo leen ko jàppi mukk yow sama borom te yàlla na nga leen may lépp loo xam ne njariñ la lépp njariñ la loolu fi gis boo boole ñaari yooyu dañ xamoon ne tamit sëñ Tuuba nekk gi mu nekkoon xadimu rasuli sallallahu alayhi wa sallam radiallahu anhu weddi ci sëñ Galaay wax yëpp mu matale lool te yaatu te tënku daf caa feeñ lool yi mu daan tënk sëñ bi dafa daan wax ne kenn ku ne dafa war a fexe ba boole yetti yi di yéene aw yiw niyatul xayri wa qawlul xayri wa fi'lul xayri xam yooyu nag boo ko boolee moom bu ñee niyatul xayri mooy yéene ji dina ko sellal ba nga xam ne yàlla rek mooy tax ci lépp lu muy def te du wax mukkit lu may aw yiw bu dee jëf jaar du def jëf mukk lu may aw yiw du lor kenn foofu li fi sëñ Galaay leeral li fi professeur Galaay leeral moom mat na lool te doy sakk buñ dellu see tamit ci sëriñ bi ak tukki bi nga xam ne mooy tey li ñu dajale foofu dama fi taxawlu tamit muy bokk ci tomb yi ma bëggoon a leeral ana lu tax ñuy daje tey dañuy daje ngir màggal waaye màggal mooy lan sëñ Saaliw radiyallahu taala anhu daana wax ne màggal ci sëriñ bi lañ ko njëkk a déggee lim ci jublu woon lim jubloo digle dëgg-dëgg mooy ñu dajaloo santale ko yàlla boroomam ndax daf ne woon boroomam defal na ko ci bis bi ay xéewal yoo xam ne am na fu mu tàmbale waaye xamut fu mu yem maanaam cant ga ca yey laaj na mbindee fi jàppale ko ca sëñ Abdul Ahad waxee woon ko ci ni nee na xéewali ko boroomam defal lott na ci sant ko moo tax sëñ Abdul Ahad mi ba tey ñëpp xam nañ ko radiyallahu taala anhu waxoon ne sëriñ bi nee na sama borom dama cee defal xéewal yoo xam ne lott naa ci sant ko ma bëgg na képp koo xam ne sama mbégam la bu agsee mu sant le ma ci yàlla kon loolu mooy màggal bu caagee ne dañ naan màggal mooy bis bi sëñ bi demoon ci géej ga waaye màggal li ko tax a jóg mooy bisu sant yàlla la sant yàlla boo ko seetloo loolu ba tey day daal di wet googu sëñ Galaay doon wax ci xidma ak ni sëriñ bi doone léppi njariñ loo xam ne daray lor amu ko da ci feeñ bis bi nga xam ne tàmbali ay nattu la woon moom léppam da ko xam naa ñi nga xam ne dañoo ubbi seeni micro ñu baaxe ñu fay ko ndax wax ji gën a leer waaw ñu ngi sàkku loolu waaw ñu ngi sàkku ñu ubbi seeni micro buñ ko mënee fay ndax wax ji leer dafa am ñu ubbi seen micro moo tax wax ji xaw a kii tuuti waaw tëj naa ko ki ñu wax sëñ Ahmed Siraj Touré moom tam maa ngi tëj micro mais mi ngi koy taalaat na ko bàyyi xel tuuti waaw tëj naa micro waaw sëriñ bi kon sëriñ bu mag bi ñu gis ne maanaa bis boobu nga xam ne ci la tàmbale woon liggéey bi liggéeyal yonte foofu ba tey sëñ professeur Galaay macha allah leeral na lu am solo daf ko muy bisu sant yàlla mooy lan sant yàlla ci tàmbale ci xol boobu ñu wax ci yéene ji jëf ji ci tamit wax ji lépp yiw ñu delloowaat ko ci la ca neex yàlla la ci yàlla bëgg boole ci tamit di bégal sa mbokki jullit foofu boo ko xoolee da cee fis lool ñi mu doon njariñ loo xam ne lu muy def loolu njariñ lay doon du am loo xam ne moom maanaam li ngay def ci bisu màggal lépp boo ko xoolee day duggaat ci tamit jëfi xidma jooji nga xam ne moom la sëñ Galaay doon wax foofu kon lu mat di bàyyi xel la ana lu tax ñuy màggal ana lu tax ñuy daje waaye ana nan lañ koy defee yooyu yu mat di teewlu la
ndax nit it bu ci daje woon wala lu mu ci mën a def waaye bu fàttee yenn ci yooyu muy yéene jëwër a jiitu wala maanaa daf koo raxit mën na am du ci am la gën a mat ci ak fay waaye nag sant li ci nekk ci ay njariñ kenn xamu ko am na foo xam ne sëriñ bi dafay wax ci majmua bi nga xam dafa dajale ay waxam ak ay dénkaaneem ma cay wax ne ak xéewal suñ ko sante day sax te day yokk rek waaye su ko waaw xam naa kàddu gi de waaw xéewal nag su fekkee nit ki sant ko day dem du sax ca nit ka ba mu waxee loolu dajaa teg ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid daal cey teg daan ne ku sant yàlla ci li nga xam ne moom la ko yàlla jox yàlla da koy bàyyee loola te barilal ko lu mu bari yàlla da koy bàyyee di ko gën a barilal li fi mi gis ne yàllaa ko jox loolu ci sant la bokk mooy nit ki di teewlu ni lii yàllaa ko jox am na sax waneen déggu gën a xóot ci tasawuf ba tey ci sant waaye loolu baneen tolluwaay la loolu tamit buñ ko xamee xam ne tamit cant ay benn la ci maqaamaatul yaqiini cant doon benn ci li mel ne ay escalier yi nga xam ne buñ ko doon lim day doon juróom-ñetti wàccuwaay yoo xam ne waa tasawuf dañ cey jaar ngir dem ci seen borom juróom-ñett wala juróom-ñeent cant da caa bokk ci yi ci gën ya mujj sax yi nga xam ne yu naqari àgg la àgg ca moom lu jafe la bu ci nit àggee ba noppi tamit jëmmi benn tolluwaay boobu rek ay dayoo wala waat ci biir yu rawante léegi nag dafa wax ne saa yu waxam nit ki mi ngi sant xéewal yi ko yàlla defal day gën a yokk du dakk mukk loolu doon loo xam ne waris na koo teewlu ci bisu màggal buñ dikkaatee ci baatu xidma bi nga xam ne dinaa ñëw ci li ko boole ak jamono bi ñu toll mooy jamonoy Covid bi ak xidma te li ci sëñ Gàllaay waxit yàlla na ko yàlla fay ak yu mat na sëkk te leer lool tabarakallah bu dee ci wàllu xidma ba tey sëriñ bu mag bi ci majmua boobu ba tey mi ngi wax ne xidma nii la ko wax daf ne ida qaama al abdu fi xidmati rabbihi ida qaama al abdu fi xidmati rabbihi fa inna shaytaana yaqulu lahu la sabila lii alayk wa ida qaama fi xidmati shahawaati nafsihi qaala lahu la sharika lii fiik wa ida kaana yaxdimu rabbahu taaratan wa taaratan yaxdimu nafsahu wa hawaahu kaabadahu shaytaanu li yudxilahu fi xidmati nafsihi jëmmi liggéey boobu nga xam ne mooy xidma fii sëriñ bi dafa wax ne saa yu nit ki jugee te li muy def lépp li muy yëngu li muy yéene li muy jëf li muy wax lépp ngir boroomam a tax loolee doon tudd xidma loolu bu ko dee def bokk na ci kiimtaan yi li kooka di am mooy seytaane moom danaan ko yow ëmma ci yow aw yoon mënuma ci yow dara waaye koo xam ne nag loolee nga xam daf ko waroon ne jëmee ci boroomam mu doon njariñ yu jëm ci nit ñi du leen lor mukk loolu moo war a jiitu ci jullit du lor jullit du lor nit sax pour la lor nit daa war a nekk njariñ ci kaw suuf loo xam du lor loolu ba tey sëñ Gàllaay leer na ci lu am solo nee na ba àgg ci sax wër la dagg ci ak garab goo xam ne yittewoo ko bu dee tey mën nga ko misaal ci ba tey di wër la sànni mbalit ci mbedd mi wër la sànni sax am musuwaar ci mbedd mi wër la tifli sax ci bitti wala def lenn luy lor wër la sax yàq ndox war naa yaxanal war naa def daal lépp lu muy def rek loola xidma war na caa feeñ mu doon njariñul kese loo xam ne du am lor nee na nag su fekkee nit ki daa def safaan bi di def di boppam rek ñor ko ay bànni xam ak boppam rek boobaa seytaane day bég danaan ah kii de man moom bokkuma ko kenn su ko boolee nag léeg-léeg mu nekk fii léeg-léeg mu nekk fële seytaane day jéem lu man ngir xëcc ko foofu kon nit di war a góorgóorlu bu baax kon ngir jéem di nekk koo xam ne kuy jëf-jëf ju baax lay doon saa yu ne ju am njariñ rawante na njariñ la doon loo xam ne day dellu si ci ñeneen ñi waaye tem tàmbali ko lépp nag ci yéen ju sell jëf ja doore mën a ñëw ak jëf moo xam ci wax la moo xam ci la ci topp moo xam ci wax la moo xam ci jëf ci biir lii ñu wax ni muy xidma ak mboolem kàddu yi ma jiitu woon bokk na ci kàddu yi ma jiitu te
xam naa am na lu ma ca raw muy kàddu yi sëñ Busayri waaye sëñ Seexuna tënkal nañu ko yooyu yëpp boo ko boolee dañ ci teewlu yenn taxawaay yoo xam ne yu am solo la ci jamono jii nga xam ne moo xam léeg-léeg manis na ko tuddee xidma léeg-léeg sax ñu tuddee ko waneen tur mel ne dañ koy tuddee loo xam ne jëfi volontaire la volontariat waaye ba tey rek boo ko seetloo ci biir ndax xidma la waaye am jim am solo daa tax ba ay réew sax dañ ko jël léegi def loola mu doon seen yitte waaye misaal buñ ci gën a jege doon lu leer loo xam ne ku ci nekk ñun xam na ko boo dikkee teewlu ko ci suñu kilifa gu baax yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko yàlla sàmm ci dolli ko wér te tëbb ko kàttan te àggaleel ko mboolem ay naalam ay yéeneem ay jëfam yu rëy yi yéene taxawu lislaam taxawu tamit yoonu sëriñ bi yàlla defal ko ci lu kawe njortam suñ seetloo ci xidma nim ko jëfandikoo loolu ba lu baree bari ci tawat ji fa mu waroon a mën a àgg yàlla def àggu fa dafa fis loolu am na ci lu ñuy tudd waaye am na ci lu bari loo xam ne kenn tudd ko ba tey dañuy tudd rek léeg-léeg xaalis bi nga xam ne yëkkati woon na ko jox ko état bi teg ko ci loxol président jaarale ko ci Serigne Bachir loolu la ñuy faral di tudd waaye bari na ci leneen bari na ci lool wet yoo xam ne tudduñ ko lépp ci turu sëñ bi la amee ak ci buntu xidma la dugg yu bari na bari waana lool ca Touba ak fudut Touba sax ñoo xam ne ay ñu tawat jege woon la wala nu fu mu jege lañ fa yittewoo lépp da ko fa daan taxawee te kenn du ko yëg boole ci dund yim doon séddale boole ci tamit sax lim defaat ci istiqraar maanaam stabilité bi réew mi loolu am na ci yéen ko xam ne ko am seetlu boo ko xoolee da nga ci gis taxawaay yu yéeme yoo xam ne sëriñ bi def na fa lu kiimaane ke ne ci kiimaane ci taxawaay yoo xam ne ba tey ci buntu xidma bi la dugg ci ndimbal yooyu ci jëf ci wax ci yar nit ñi ak wax leen yoon mi war a jaar ci yar ak ñi ñu war a jëflanteeg ñi nga xam ñooy kilifa yi réew ma yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xam ne ci buntu xidma rek la dugg te jëf na ci loo xam ne lu kiimaane la te lu am solo la lu am jeexit bu mag a mag la ci fanq ak sori nit ñi tawat ji loolu leer loo xam ne lu mat di bàyyi xel la lu mat di fisal la lu mat di roy la ni ko sëñ Seex naa waxe it lu am solo la mooy toujours buñ dee wax ci kilifa yu baax yi dañoo war di teewlu gan anam lañ koy mën a indee goo xam ne ku ci ne dina ko mën a roy waaye lii moom ku ci ne mën naa roy ci sëriñ bi bis bu set taxawaayam ci xidma ci dëgg la yàlla xam-xam bu bari bu mu ko may xel mu rafet macha allah mu ngi ko defal waaye jikko yu rafet yoo xam ni lu nit gàtt-gàtt xel daal di koy gis ci moom bis bu set mu doon njariñ rek loo xam ne amul benn lor ci ñëpp ci fépp waa tabarakallah ba tey boo ko xoolee ci ngir misaal ne xidma sëñ Galaay professeur Galaay ni nga ko waxee sànq ne ab solution la boo xam ne daa mel ne bokk na ci li waroon a mën a tax ba jafe-jafe yi àddinay jànkonteel du ko am du nekk wala duñ ci àgg fii waaye bokk na ci saafara yi bokk na ci li lay tegtal loolu boo dikkee fi ci réew mi nekk nii ñoom ñu ñu jàmbaare waaye boo xoolee ni ñuy xeexi feebar bi anam yu bari la waaye xam ne xeex ko du caagi ni rek muy génne xaalis saa yu ne di fay di kii dañoo sos ñoom it ab commission bu mag boo xam ne dañ ko tuddee allajnatul wataniyatul ulia li tanzimi tatawwu xilaal al azman te ki ko jiite doon kilifa fii lool ci kilifa yu mag yi loolu tegtal la rek ne jëmmi tawat ji ñuy jànkoonteel ngir fànq ko ak ngir jële ko fi dañu yittewoo loo xam ne lu xidma mii la wala loo xam ne même bit bi lay joxe rek doonte la joxuñ ko tur bi waaw loolu tegtal la ci ba tey nga xam ne réew lu mu am doole ak lu mu am ay matukaay teewut da yittewoo nit ñuy mën a dikk di def joxe seen waxtu joxe seen xel joxe seen doole joxe seen alal sax ba tey loolu it fépp la am boo ko xoolee ci réew yëpp loolu ubbi nañ buntu boobu loolu boo ko xoolee nii ñu ko sëñ laay leerale sànq
dañuy gis ne jëf la joo xam daa mel ne buñ ko waxut it xeetu xidma la kon daal damay tëjawaat rek dellu di rafetlu bu baax a baax boolem kàddu yi ma jiitu yépp tey di ñaan suñu borom mu maynu ñu am tawfiqi sant le sëriñ bu mag bi boroomam ci xéewal yu mag yu rëy yooye nga xam ne boroomam defaloon na ko yàlla nañu yàlla may ñu am tawfiqi sant le ko ci yàlla te yàlla nañu suñu borom baaxee tamit ci baaxam suñu borom baaxam kenn mënu koo nat raw nam xel ni nga xam ne xéewal yim defal sëñ bi raw nam xel ñu ngi koy ñaan ci baaxam mu may nu cant gi ñu koy cant mu may nu ci tamit ci xeeti xéewal yoo xam ne ñu nit ëpp na sax lañuy foog ak lañuy xalaat luñ xam ak luñ xam ci baaxam ci barke sëriñ bi nga xam ne moo joxe woon ndigal li doon rek njariñ loo xam ne ba tey luy saxla lu amul benn lor kon sëñ Seexuna xam naa maa ngi delloo jéggluwaat nag ci ñàkk mën a fis gi ni nga ko bëggee waaye xam naa damay tënk foofu kon dama xamul sama ñeenti tomb yi matal naa comme déet waaye daal ala kulli seetlul sëriñ bi fii li muy wax wajal masiri da jawfal wara lil wara suñ ko laay ba tey waxaat na ko wajal rujuiya ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamiil xalqi niiraana aka yéeme dem gi lépp rek ngir bu dikkaatee mu doon aw xeetam ñépp nekk ci jàmm goo xam ne nag day doon ci seen diine day doon ci seen xel day doon ci seen jikko day doon ci seen tay day doon ci seen ëllëg day doon ci seen njub seenu baax seenu sell ñaanan borom mi tamit ne ko sama dem gi lépp bu fekkoon ne daal daa mel ne ku jug maanaam nit boo ko misaaloon ci nit ku dem ci àll ba di wuuti di rëbbi la gën a mag ca la ñuy am ci aw rëbb maanaam loolu day mel ne buñ ko doon wax dañaan mooy njaay àll waaw loolu lay nuru daf ne lépp loo xam ne nag nit ñi ngi koy bëgg foofu li yéeme mooy ñaanalu julli ñi rek de waraa la wax lu kiimtaane waraa nag lépp lu du sam borom rek ci la bokk xoolal boobu dégg-dégg bu yéeme ak jooju yéene ju rëy ak jooju bëgg mindeef yàlla yi ak bëgg leen a jariñ ci kawewaay loolu la ñaanoon boromam radiyallahu taala an kon sëriñ bi xam naa maa ngi kii foofu bu kii kon ñu delloowaat ni ngeen ko waxee woon rek sëñ Galaay moom waxtaanam wax dëgg yàlla moom matale na te leer lool wuuteeg lool xam naa sama jéemante yi moo tax xam naa boo ko jàppaate boo ko kiyaate rek moom ni nga ko waxee woon moom doyaluñ ci daal te xam naa doyagut tamit li muy bari njëriñ waaw tabaarakallah jërë ngeen jëf sëñ bi yaa ngi may dégg mbaa waaw maa lay dégg bu baax tubarkalla macha allah xam naa ñàkk a gis rek xëy na boog ñaawaay bi moo la ci bor ok waaw loolu nañ def loon ngant la ok jërëjëf jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ndax vraiment yow itam li nga indi apporté ko ci thème bi vraiment teg nga ko ci xam-xam xóot na lool te leer xam nga léeg-léeg mën naa am ku wax lu xóot te du leer mën naa am ku wax lu xóotul ba noppi tam du leer waaye nag ci dëgg-dëgg li nga wax nii ak ni nga ko waxee xam nga ne tegu na ci xam-xam te indi nga ci ay joyanti yu bari yoo xamante ne bi fu doolu ñun foofu lañ toll man defe naa ne joyanti waruñ ko sàggane ndax buñ bàyyee rek ñuy jeexal suñ waxtu ci daanaka mën naa ne lu amul njëriñ loolu vraiment ñu bari war nañ ko weesu moo tax nag ñu war nag di may jox gëdd dëgg maanaam gëstuwaat xam-xam ci ay source yu wér yoo xamante ne bii ndax nit mën naa am xam-xam sax te du ko mën a joxe du ko mën a tasaare du ko mën a leeral waaye nag vraiment ñu mel ni yéen nga xamante bi tubaarkalla macha allah yal na yàlla xeb dolli
ay gëstukat ngeen li ngeen di wax ngeen di ko teg fu wér foo xamante ne bii dëgg la tànneef bu ñu nee tànneef mooy lan donc l'élite même France sax l'élite lay wax donc ñëpp mënuñoo maase ndax moo tax yàlla ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi diin wala yundiroo xawmahum idaa rajoo ilayhim la'allahum yaxdaruun ñëpp mënuñoo maase nekk ay borom xam-xam ñëpp maanaam mënuñoo maase nekk ay borom xam waaye nag borom xam-xam yi dañoo war a fexe ba comme ni ko Galaay waxee xidma bokk na ci kii def xidma bi xam ne li muy def dina am njariñ dina ko amal njariñ dina amal njariñ société bi dina ko yokk ngëm dina ko yokk góorgóorlu dina ndax vraiment benn anecdote bu ndaw dafa am ci Espagne benn jigéen bu tuub nga xamante bi tuub na lu mat ñaari at ba ñett borom këram nee na taalibe la waaw waaye wax dëgg yàlla ndekete diggante bi yëpp fexe na ba dox digganteem ak ku koy war a leeral dëgg lan maanaam diine ju wér ak taalibe gu wér waaye moom ci ak yeewuteem ak nu ko yàlla nar a dimbalee mooy bañ ko indee ba mu ñëw ba ñuy waxtaan bokk na ci la doonaan ay tànkam mu ne ma de man dama gis ma nekkoon ci beneen diine nekkoon ci beneen société nekkoon ci dund leneen ba yàgg ma dugg ci lislaam defe ne maanaam su ma duggee ci lislaam ci boppam dinaa fekk maanaam xam na ne sax lu gën lam nekkoon a nga ci lislaam waaye moom gis na ne maanaam lam dajel daal wóor na ko ne comme amu ca genn yokkute te sax ak deltu gannaaw nga ca te dëgg-dëgg nag maanaam moo tax mu ne nag kon yaa problème waaw si kuur ci ne lislaam lu am njëriñ la waaye nag gis na ne yokkuwul gis na ne moom yokkuwul gis na ne sax maam dafa deltu gannaaw maam dafa deltu gannaaw mooy lan mooy sax am na lu mu daan xalaat ci lu baax la loo xamante bi lim gis dégg nga lim gis maanaam bokkut ak daal maanaam gisul daal ay yokkute ci moom gisul gën a ragal yàlla gisul ay yokkute léegi nag ndeysaan ñu doog ko leeral nag mu xam nga xamante bi ki ko yàlla booleeloon booba sax buggut mu xam ñeneen parce que lam ko bëgg a xamal rek dégg nga ak lam ne ci ak gàttañ du maanaam ak fi yàlla nar a jëmale ndaw si bokku xam nga yu mel noonu dañ ko war di seetlu baax kon maa ngi defe naa professeur Galaye xëy na dafa maanaam dafa am contretemps wala dara parce que gisatuma ko ci biir kon defe naa ne jawrin comme yaa ngi fi yow itam wax dëgg yàlla ak mbooleem waaw defe naa professeur Galaye mi ngi ne defe naa su fekkente bi mu ngi doon diglu li nga xamante bi moom waaw professeur yaa ngi doon si wër sëñ Abdoulahad waaw maa ngi doon suivre bu baax waaw léegi daal xam naa ne gars yi wax dëgg yàlla comme doyuluñ sax ba tey waaye bëgg nañ kon rek nga defaat benn kii rek après nag bu ko defee nag waaw ñu mën laa bàyyi nga moom dama bëggoon rek sant leen bu baax gërëm leen ci taxawaay bu am solo bi ndax wax dëgg yàlla lii moom am na solo lool ndax bari na ñuy màggal te xëy na duñ ko defee nii te lu mel nii nag lañ soxla maa ngi jégalu damay dawal nii xam naa moo tax may xaw a di ko bennal waaw di wax rek ni ñu ngi lay sant bu baax sëñ Seexuna ñoo ko bokk di am mbégte lool yéen a ngi may dégg de ah waaw ñu ngi lay dégg bu baax ñu ngi lay dégg bu baax waaw ñi ngi am mbégte bu baax a baax di kontaan ci yow nag bu baax ci taxawaay bi ak ci woyef gi ak ci bëgg xam-xam ak ñooñ xam-xam waaw loolu moom ñu ngi la koy seedeel bu baax a baax taxawaay bi bëgg xam-xam ak bëgg ñooñ xam-xam waaw ndax dañuy wax ni ñi mos xam-xam rek ñooy xam-xam lu mu doon waaye macha allah culture bi yaatu na man bi ñu commencé waxtaan ñu miinante ndeke laa xam ni encyclopédie laa amal affaire koo xamante déjà plus de langue yu bëri da koy làkk tukki fu nekk nga dem ci àdduna bi jàng finance islamique jàng l'islam jàng yeneen ak yeneen spécialisé wu ci diaspora bi xam problématique yi am ci diaspora bi yëpp vraiment loolu bibliothèque la kon yéen waa Dubaï
ma leen di xamal ni vraiment am ngeen trésor foofu boo xamee ni mi ngi dépendre ci yéen nan ngeen koy exploiter muy trésor bu riche bu am solo ndax man jonjante naa ak moom ci wàllu xam-xam ci wàllu gëstu wax dëgg yàlla mu nekk koo xam ne yéen na ma lool di nuyu sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdoul Baqi moom sama goro la sax xanaa xamoo loolu sama goro la de waaw maa ngi koy ziar bu baax di ko bëggee moom nag taalibam laa woon ay jamono daa mel ne temps yi dafa bëri lay taalibe ba féete sànni ma ci ginnaaw xam naa loolu lay nuróon rek maa ngi koy ziare bu baax a baax di ko bëggee jërëjëf di kontaan ci moom bu baax a baax vraiment ci taxawaay bi ak ci kàddu yu am solo yu sell yi ñu ngi doon rafetlu nag gis jëmm ji bu baax a baax ndax gëj naa ko gis wax dëgg waaye noonu nii baax na ndax wax dëgg yàlla waxtaan wi rek moo ci am solo te matale la bu baax a baax vraiment ñu ngi sant yëpp di gërëm ñëpp di sant sëriñ bi doon wax léegi ki jiite daayira bi ak ki doon wax ci turam vraiment wane nañu seen Pastef wane seen mbégte loolu yëpp ñu ngi ciy kontaan di ci bég bu baax kon sëñ Cheikhouna man comme ni nga ko xamee ni yàlla xam na ni am na ñaari intervention yoo xam ne dama fi mu toll nii dama tardé waaw yoo xam ne dama ko war a def nii léegi nii jërëjëf bu baax a baax di tuub nag bu baax a baax ndax yow moom loo bëgg rek ñun dañ ciy ne suba ngoon incha allah jërëjëf yàlla na yàlla nangu lépp yàlla na yàlla nangu lépp di fekk at yu bari te bu déwénee vraiment tënk yëpp tënkiku te fekk nag jàng nañ ci loo xamante ne bi dinañ ci mën a gën a fagaru ba gën a mën a maanaam liggéey l'islam te jaarale ko ci jàngale Sëriñ Tuubaa ak jàngale suñu mag ñu baax ñi nga xamante ne bi kenn réerewul seen liggéey bu rafet ak ni ñu àndee maa ngi seetaan rek léegi vraiment jataay waa Tiwaawoon ak sëñ Muntaxa noonu la ko waa kër Cheikh Omar defee noonu la ko waa kër Cheikh Abdoulaye Niass waa kër Cheikh Ibrahima Niass defee vraiment donc Sénégal kenn desul donc kon ñu ngi lay sant di la gërëm kon di la yeewi maanaam donte déwénuñ sax vraiment